Asta Elimane Wane. asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ubbi téeb l'école bi démb pour classe examen yi ci alxamis bi ak génnum àdduna ki yoroon kàddu xalif général kulli tijaan di Serigne Pape Malick Sy mooy ñaari ponk yi nga xam ne moom la ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool gën a waxtaane tey jilee dañu koy door ak lubbiteeg l'école yi ak waa Sud Quotidien donte ndongo yi def examen deltu nañu ci classe yi boobu deltu am na ay wute yu bëri ci yenn ci ay diwaan ci ñaari fan ci weeru juin la ñu amoon mébétu ubbi waat yile l'école wante mujjewul antu ndax ay jafe-jafe yu ñu nemmeeku woon ci ay jumtukaay jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak kaaraange wante bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication lubbite l'école bi ñu doon amal démb mën nañ ne jaar na yoon ci Ndakaaru ca Ndar géej it li ni mel la ñu fa nemmeeku ndax lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu charte ci wàllu wér-gu-yaram jëfe nañu ko fa bu baax a baax ci biir l'école yi wante nag suñu naataangoo yi fare ci avenue Bourguiba di artu dini ak jamono ji nga xam ne mbas mi dafa law lool ci suñu réew war nañ gën a bàyyi xel ndongo yi ndax démb li ñu nemmeeku mooy ñenn ci ñoom seeni masque ak lépp loo xam ne dafa jëm ci nëbb seeni bakkan dañu ko lem ba mu jekk dugal ko seeni poos teg ci dajaloo ak dankaloo bu fës a fës war nañ ko gën a jooyanti bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien Ziguinchor nag ndongo yi mujjuwul deltu ca classe ya li ko waral mooy taw ba ñu fa nemmeeku taw yooyu la ñu nemmeeku ca Sédhiou mu ànd ak ngelaw gu méttee métti tax ba ñu ajandi deltu ci classe yi ci Kolda nga xam ne soriwul dara Sédhiou it li ni mel la ñu fa nemmeeku ndox mi feesoon lool ci biir l'école yi ak lu mën a am Soleil di xamle ne démb ndongo yu bëri teewoon nañu ci classe yi lii Quotidien moom it di waxtaane li ni mel l'école bi fi mu toll nii dafa war a jàng dund ak mbas mi bu ñu sukkandikoo ci waa Vox Populi Libération moom li ko soxal tey jile mooy artu jëmale ci fees bi l'hôpital yi fees jëmale ci wàllu mbas mi suñu naataangoo yi di ñu xamal ne junni ak juróom-ñeenti téeméeri doomi aadama ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ñoo ne ci l'hôpital yi ñu leen di faj am na it ñaar fukki doomi aadama ak ñeent yoo xam ne sonn lool la ñu def ñu ne Sowétas suñu naataangoo yi di ñu xamal ne ministre bi ñu dénk wàllu yoon di maître Malick Sall fi mu toll nii dañu ne ko mu beru ci diirub fukki fan ak ñeent li ko waral nag mooy dafa jege woon lool député bii di Yaya Diallo nga xam ne wër na ni amee na doomu jàngoro bi ak téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaari malade yi nga xam ne moom lañ nemmeeku jëmale ci transmission communautaire maanaam wàllante sunu biir te xamuñu fu mu bawoo nag loolu jaaxal loolu waa laas député yi nga xam ne jege nañu woon lool kii di Yaya Diallo defal nañ leen ay test bu wane ni amewuñu mbas mi ci jamono ji ñi nga xam ne ni wóor na ne amee nañu doomu jàngoro bi ci seen yaram nag toll nañu ci juróom benn junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak ñett ci Sénégal ñeenti junni yi ak téeméer ak juróom benn fukk ak ñaari ñoom jot nañ ci wér bu ñu sukkandikoo ci 24 heures sunu réew nag démb am na keneen ku ñàkk bakkanam ci mbir mi mu yóbbu lim bi ci juróom-ñeent fukk ak ñeent génnub àdduna Serigne Pape Malick Sy soxal na it ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jilee ki yoroon kàddu xalif général kullu tijaan di Pape Malick Sy moom daal ku am solo la bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ak wuy ji bi mu wuy ji suñu borom waa 24 heures nii ki doon takkandeeru Al Maktoum la ñu ñàkk Pape Malick Sy démb ñu ngi ko rob ci Tiwaawan mu fekk ji Al Maktoum bu ñu sukkandikoo ci critique Le Soleil moom ne ndem si yàlla si moom booy wër tijaan ba dajeeg moom rek bu yeboo nga taxaw xam ni moom mooy waaja moom ndem si yàlla si amoon juróom-ñetti fukki at moo doon caatu Serigne Babacar Pape Malick Sy kenn dootu ko fàtte kaddu ki yoroon kaddu xalif général kulu tijaan dootul riir bu ñu sukkandikoo ci lii Quotidien Vox Populi di ko feelu ni ñàkk nañ ku mag a mag L'Enquête moom ne Tiwaawoon moo gën a ñàkk ñëpp moom it di tagg Serigne Pape Malick Sy nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci kàddoom melokaanam ak it jàngale gu mag gim doon amal L'Info it dañu waxtaanee dëddub àdduna Pape Malick Sy ku baax moo dem L'Info di ñu xamal ne ci këram gi nga xam ne moo nekk file ci cité kër góor gi ci Ndakaaru nag ñu bëri daal teewoon nañu fa ñenn ñi di ay taalibe ña ca des di ay jege ñaaleem réew mi quotidien yi di ñu waxtaanee génnub àdduna ndem si yàlla Pape Malick Sy ak kaddu seede yi nga xam ne moom la ñu bëri yëkkati ki ci jiitu du président Macky Sall nee na moom daal mi ngi sargal di màggal bu baax ki nga xam ne ku am solo la woon Barthélémy Diaz di ko feelu ne umma islamique bi ci boppam moo ñàkk ci beneen wàll ba Idrissa Seck di dénk ba tey waa réew mi quotidien di leen xamal ne ki ñu ñàkk daal ku mag a mag la Les Échos di xamle ne Sénégal si boppam moo ñàkk te wéy di jooy ndem si yàlla si di Pape Malick Sy laas moom dellu si ci fan yu mujj yu sëriñ Pape Malick Sy benn ay bés a ngi nii rek demoon na ziyaar ca mausolée ba tekki jóge fa di waxtaane wàllub dee Pape Malick Sy bi nga xam ne ñu ngi ko rob ci wetu magam bi di sëriñ Cheikh Al Maktoum laas la ñuy desal ndax dafa jox kàddu Fada mu waxtaan ak moom bu baax a baax Fada ñëwaat ci digganteem ak Wade Macky Sall parti démocratique sénégalais ak jafe-jafe yi ñu nemmeeku ca Sonacos Fada di dénk waa laas lenn moom leer na musul am lenn lu xajam sama digganteeg
Macky Sall. Stade Le Quotidien du Sport di ñu waxtaane tey jilee wàllu Sadio Mané mooy buurub Angleterre ak Liverpool bi nga xam ne moo ak fi mu toll nii ci Angleterre. Mahrez yëkkati yile kàddu di ko dénk waa Stade di ñu xamal ne Sadio moo gën a aay te gën a xarañ ci saison bile. Stade Le Quotidien du Sport di ñu waxtaane it wàllu coupe nationale yi ci Europe ak juróom-ñeenti doomi réew yi nga xam ne danañu ca bokk. Gana Gueye moom fi mu toll nii dàbbaliwaat lay ut. Papis dana jàkkaarloog Pape Alioune Ndiaye bi nga xam ne moo yore raw gàddu bi. ñu jeexale koog waa sunu lomb bi jox kàddu gi kii di Gaston Mbengue ne lenn moom bëgg na mu leer ci bopp yi parewul benn yoon ngir fay cachet bi nga xam ne moom la Boy Niang di laaj. pare na ngir tëgg combat ci diggante Gris ak Balla bu dee Boy Niang deltuwul gannaaw ci sàkkuteefam. lii moo gënoon a fës ci ëttu